قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عبودية مولان doxu gaa ñu baax ni nit ñu baax ni ak kilif suñu kilif yu baax yépp sëriñ si ak yonente yeneen jiitu woon ku ci ne ci ñoom yàlla la muy bëgg nga teg ko bët mooy li tuddee ubudiyya mooy li njobbaxtalu daraja yi mooy li gën a kawe ci dox bi gaa ñu baax ñi dox wut suñu borom tabaaraka wa taala te dañoo gis tukki bii nii suñu borom bi muy melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo melal ci ko ubudiyya mooy subhaana alladi asra bi abdihi la wax mooy sama jaam bi laa rañaane ci guddi gi ubudiyya ngir tekki ko gàttal gi mooy ak njaam dund ak njaam sa diggante ak sa borom mooy yëg na yow jaamu bi yàlla nga yëg na itam moomoo dara mënoo dara xamoo dara yàlla rek moo xam moo man moo sañ ngay toroxlu fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala waxuma nag toroxlul nit ñi waaye toroxlul yàlla subhanahu wa taala li la yàlla defal ci ay may ak ay daraja lépp nga bañ koo gis bañ ko teg bët loolu mooy ubudiyya ci gàttal loolu nag buñ seetloo nit ñu baax ñépp dundi woowu la ñu dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla dañaane fekk na jikko jii ni fës ci aw doxinam xam nga ne wax naa fii daaw ne njëkk reñaan gi am dafa am yu bari yu xew mooy dafa nekkoon di woote biir màkk woote lu mat fukki at yoo xam ne kenn topp ko mën nañ ne ña ko jot a topp ay nit lañ yoo xam ni amuñu solo ca dëkk ba amuñu genn gëdd bu ñu leen joxoon ci biir dëkk ba yëmul ci loolu itam ñu leen di bundu xatam ak di leen mettital te di leen coono yoo xam ni mënuñu ko ne sax dékku ngir metti loolu yonent bi ci boppam moo ci rawoon moom it daanañ ko teg ci coono yooyu ak di mettit yooyu lu ne mu teg ko fukkeelu at ba ci la ñi ko doon taxaw nga xam ne ñoo taxoon mënuñu agsi ci kawam muy ki ñuy wax Abu Talib ak soxna Xadiija ci fukkeelu at bi ci lañ génn àdduna yàlla dogal waa Quraysh sonal ko coono bu metti bu mësaa dox ci mbedd mi ñu di ko doxi ginnaaw di jël ay saakoy suuf di ko ko sotti daa ko fekk fi mu taxaw di julli ñu jël ay butiiti giléem yu yàqu yu xasaw di ko ko sotti ak di ko jat di xotti mbubbam di jël ay dëgg di ko teg ci yoonu bi jaar loolu lépp mu di ko muñ fayu bu defu dara jël ñëpp àndalit am na ñoo xam ne ñu leen daa mettital di leen sonal di leen takk ci ay bërëb jël ay paaka di leen ko ñaas paaka yoo xam ne dañ koy tàngal ba mu xonq ci ñu di leen ko ñaas am ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay bët am ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay tànk am na ñoo xam ne te lañ doxe ñàkk ay loxo am ñoo xam ne te lañ doxe faatu loolu lépp ñu leen koy teg ngir gëm buñ gëmul yàlla yénte bi ca fukkeelu at boobu ca la dem Taif di foo xam ni ay nijaayam ñoo fa dëkk mu leen wooy ci lislaam waa dëkk ba yemuñ ci bañ koo topp waaye dañ ko boole gone dëkk ba ak ñi nga xam ne ay dof la ñoom ñu amul solo ñu di ko dàq di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba dagg yaramam deretam di sotti moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofee nag fa la ñaane bu siiw googu nga xam ni nit ñi baax ñi dañoo marché ci ne weer wi bu teroo amul ñaan bu ko gën ci weer wi mooy li waxoon ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hiilati wa hawani ala nnaas mooy suñu borom maa ngi lay jàmbat nag doye di gi ma doye di ci biir bi defi ba ma dalee woote ba léegi kenn topp ma ba noppi ñu di ma tumuraanke gii nii wax ba mu àgg allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni
aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna aafiyataka awsa'u li mooy wax suñu borom ne ko yow ñi tumurante ñëpp yaay seen borom yaa leen moom lii ma dal nag su fekkee ne du mer moomu mere moo ma ko teg rek man du ma jàmbat dara li may ragal rek mooy nga mere ma te yëguma ko loolu la wax ci biir ñaan boobu foofee nag ba mu fa jógee ci tukki boobu rek ci la ko suñu borom rañaane mu dem ci kaw asamaan yi ngir wan ko ne ko yow yàlla méréwu la bu ñu seetloo loolu ubudiyya googu jëpp waa ju baax foofu lay jaar Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar gis ngeen bi mu jógee coono yooyu la njëkk a dajal moom ma ne ak dundam sax mosu ci am jàmm xam ngeen ne bi fi Sëriñ Mamoor Anta Sali jógee ama sasin muy atum 1300 ci hijriya ca déwén sa xam ngeen ne ca lañ ca at rek la fi defaat dal di toxu si fii ci Touba bi mu ñëwee Touba Mbàkke Kajoor la jógee dem Mbàkke Bawol ñu ngi fa dem Daru Salaam ñu ngi fa dem Touba ñu ngi fa ñëw fii ci Mbàkke Bari Jolof Touba bi dal di ko fiy jëlee mu dem ci géej gi juróom-ñaari at yoo xam ni Sëriñ Touba ci moom dara wax ne la ma fa daj ruugu génn dong moo ko gën a métti lu dul ruugu génn la ma fa daj ko gën a métti lu ne def nañ ko foofee ndax boobu Sëriñ Tuubaa mii noo xam bokkut ak mu ñoom xamuñu woon moomam bu jógee fi ñëw ci réew mi def fi juróom benn weer ñu jëlee ko fi yóbbu ko fële ci Mauritanie mu def fa ñeenti at yoo xam ni ci métti la ko fa def ak tumuraanke ba mu fay jógee Cheikh Sidiye ci boppam moo bind lettre tubaab yi ne leen dimbale leen ko mu delluwaat Sénégal ndax moom fii climat bi moo baaxul ci moom ci wér di la fi nekkee moom fi nekkee ba léegi mënta wér ndax jaww ji xëy na moo baaxul ci moom mu nekk ci ay jagat yi ak i métti yoo xam ni kenn mënu ko wax bi fi ñëw itam bi ko tubaab yi indee fii itam gis nga dañ ko yóbbu fële ca Thiel mu def fa juróomi at ñu yóbbuwaat ko fële ci Njaaréem def ko fukki at ak juróom yoo xam ni résidence surveillée dafa nekkoon mësuñu ko may jàmm Touba sax mësuñu ko may mu dem kon moom it ci métti yooyu loolu dund waaye teewul ba tey loolu yënte bi doon ñaan noonu wax yooyu loolu wax ak suñu borom tabaaraka wa taala sëñ Mor Khary Syll kenn ci ñi ko jege woon sëñ Cheikh Abi téere bi mu def ci Sëñ Tuubaa tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba wala xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci ne ku ñuy wax sëñ Mor Khary Syll nee na mas naa gis Sëriñ Tuubaa julli gee ba noppi ñu ngi sol nee na yére yu weex tal fa mu jullee gee toog tàllal ay loxoom suñu borom di ñaan ak di waxanteeg suñu borom bañ noddu fajar jataayam yooyu nag bari na xasida yoo xam ne ci la ko taale waaye dangay gis ci biir xasidaam yi mu di ci wax waxiinu woo xam ne dangay gis ne kii gisul dara ci boppam mën naa cee jël rek misaal lu mel ne xasida gi nga xam dinaa koy misaal lu bari mooy ak matlabul maqarid asna dangay gis mu ci wax ak suñu borom di ko wax ne ko yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana altaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albadilu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawalu wa innani alxarisu du iltifaati wa innani su'luku du lxaadaati waxi boobu la ci wax mooy wax suñu borom ne ko man jaam laa bu ñàkk bu seey ci yow di jaam boo xam ni dama xeebu te bari tooñ di koo xam ni itam xawma dara te bari ak xewul lu may lekk ak lu may naan ak lu may nelaw bari loolu ay sikk te xam ngeen ni ku xam Sëñ Tuubaa xam ni sori na fi mu waxee nii waxin bi moom la wax ci biir xasidaam yëpp dañuy gis lu mel ne Matlabul Fawzayni wax ne man ko tayal laa ku bari nelaw ku bari lu muy xew te Sëñ Tuubaa dawul xewlu dawul nelaw mësta tayal itam bañ nañ ko ba sax moom wax nañ ne bu ma saa dem ci jàkkale comme àndal moo lay raw ngir dox bu gaaw ay nelaw itam man nañ ne mësu koo am
li muy nelaw ci guddi ni ko sëñ Bachir waxee buñ ko xaymaa du ëpp juróomi minute wala gën jaa bari fukk du ko mat sax nag ndax fi muy toog nii day jeexu waaye du amul lalu tëdd mosu ko amoon suñu tubaab parce que am lal boo xam ni da koy defar ngir tëdd wala néegum tëdd amu ko sëñ Bachir nee na sëñ ceeb daal wax fii ne ginnaawam la nit xam waxtu tëdd waaye ne ci jamono nit mësta ñi mee nekk ak moom bu paree di tëdd guddi ndax waxtu wu ne mën na daa woolu te bu la woowee ñi woo ko wuy ji ak ngëmmentu wala ak ay nelaw kon wax yi muy wax nii ci biir xasida da ngay yëg ne ñàkk a gis dara ci boppam moom la loolu nag la ñuy tuddee ubudiyya loolu itam mën nañ ne ñi mu yaroon ñëpp ci loolu la yaroon ubudiyya lu am solo la dana ñëw léegi xëy na li tax ma di ko indi nii mooy kenn ku ne ci noonu war na ci jàng ne loolu ci cosaan la ci acteur bi mooy nit ki lu la yàlla mën a may ci daraja lu la yàlla mën a may ci sa diggante moom ci ay secret ak xaar baax ci bërit boo ko gisee rek yàqule nga wala bokk sikk mi ngi ci yow wala ci gis dara sëñ bay jaxat daa wax ne fee jant bay fenk ak feeblu xaloo soxet yi yilif ko ak laxasu yalwaane laa yemale gis ngeen borom Daaru Muxti mi nga xam ne Serigne Touba gërëm na ko ay yoon ngërëm loo xam ne da ko bind sax nag bàyyi fi ak na sëpp ak ñuy ñëw ginnaawam di ko seere te teewul ba ci mujjëm dañoo gis muy wax yi yoo xam ni ubudiyya gi rek lay tekkale mooy dund bu mu doon dund ak njaam ak bañ a gis dara ci boppam ndax mooy bëy yi may wax te sëñ Mamoor Koso nett li ma ko yàlla yàlla yokk leeram ne mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudal wax ne borom Daaru Muxti ci ak wéradi la ko waxoon moom bëy jii nii man maa ngi jàpp sax ne mooy wéradeen gi mucc ndax borom Daaru Muxti yàlla defal na ko mel ne ay tawat bëriwu ko woon maa ngi sëñ Moussa di wax ne sëñ bi da ko wax ne ko defal la may naa la ngay dund ba waxtu wala soob dee su la seet si doo fi tàggoog lu la soob barakallahu fiik sëñ Tuubaa ko defal loolu may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob moo tax ma jàpp ne ci wéradi gi mujj nga xam ne moom la fi jógee ci la ko rek yi dañ ko gis muy wax ne ayaa rahmaanu ya allahu ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu yow suñu borom yow yàlla yow rahmaan yow mi nga xam ne yow rek laa ragal nañ ma dimbali defal ma ak woyofal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yàtt sama yaram ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu bàkkaar yi nga xam ne moom laa yàgg di def bul ma ko jàpp mukk yow suñu borom tabaaraka wa taala ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataayaahu sab jaam laa bu bari njàqare moo tax maa ngi ñaan nga yërëm ma te jéggal ma sama bàkkaar borom Daaru Muxti mooy wax loolu te moom borom Daaru Muxti dund na juróom-ñett fukki at yoo xam ni waxuma la mooy yàlla waaye mosula julli masalan ci ak tiim mosula jullee fu dul jàkka itam julli gi wax na ni mosula julli ba jamut wala ñu koy gàgg wala muy gàgg ñu koy gàggante julli gi teew na bu mat sëkk la ci daa àndal juróom-ñett fukki at yoo xam ne mosuloo tiim ñaareel la ko mos rek te bu ko amee bu ci ne ñu amee ndox fay na ko kon wax yu mel nii bu koy wax ni da ngay yëg ni ci ubudiyya googee ñuy wax la mooy ñàkk a gis dara ci boppam ak xam gi mu xam yàlla ak dund gi muy dund digganteem ak suñu borom tabaaraka wa taala moo koy poussé ci wax yi nii gis nga da jàttek ne kasiran yastaki xuuban ilay kas marchika yaahu mooy yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yi tey maa ngi ñaan nga dégg ma tey te jéggal ma te moom amul bàkkaar kon kooku mooy borom Daaru Muxti bokk na ci li nga xam ne day firndeel ubudiyya gi ci borom Daaru Muxti mooy borom Daaru Muxti man gis naa ay lettaram yoo xam ne buy signé day wax Burayhi la ko signé Burayhi mooy as Ibrahim mooy tur wi waaye da koy tasxiir da koy tuutal wax Burayhi as Ibrahim kooku mooy borom Daaru Muxti ñi sëñ Tuubaa yar ñëpp mën nga ci noonu lañ yare sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom du sas murit du wër di laaj hidaaya du jañ du ñoddi mooy borom inaaya te du la laaj te loo ko jox muy sant soo ko joxul bu la gisee ne mooy loolu rek mooy soxla ci kenn dara yitteem yépp mooy
def li ko war diggante ma borom tabaaraka wa taala te gisul itam dara ci boppam buñ ko tàggee nit mu ne alhamdulillah suñ nekku am na ku gane àdduna itam mu ne alhamdulillah bu xéewal ñëwee mu sant bu safaanu xéewal ñëwee muy sant قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم